ok. Bismillah. Faali waaw mu ngoog yaa ko bind ni arab yow ay oui d'accord. ñu bokk def fatiha salaatul fatihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على سيدنا سبحان ربك رب العزة سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ñu ngi woon ci suratul Ahqaaf yemoon ci aaya 20 di commencé tey ci aaya bi ci topp di 21 di wax a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim. yàlla di wax ne waskur aaya 21 suratul Ahqaaf ok yàlla di wax ne waskur yonent bi fàttalil ki nga xamante ne bi mooy axaa aadin mbokkum aadiya te mooy yontu yàlla Hóot. naka jekk yàlla bu yónnee li gën a bari ci yonent yi ci mbokk ya la koy yónni. ki muy yónni toujours ci ay nit mbokk lay doon ca ñoom ñu xam ko mu xam leen. kon su ko defee moo tax mu ne waskur fàttalil yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axaa aadin mbokkuma aadiya maanaam aad nag giir la giir gu ñuy wax aad yàlla yónni woon ci ñoom seen mbokk bu ñuy wax Hóot yonent yàlla la. yonent bi yàlla di ko fàttalikuloo ak di ko fàttalikoo mu wax ko mu fàttaliko nit ñi is ansara ba nga xamante ne bii xupp na xawmahu nitam ya maanaam tiital na leen xupp na leen bil ahqaafi ca xur woowa nga xamee ne moo nekkoon yaman muy seen kër yooyu dëkkuwaay lañ tuddee ahqaaf moom lañ tuddee saar ba yi tamit. yàlla ne waxat xalat wéyoon na a nuzuru yonent ya muy waaraate ya xuppaate ya wéy na maanaam yonent ya wéyoon nañu. yàlla ne min bayni yadayhi ci lu ko jiitu moom Hóot am na ay yonent yu ko jiitu wa min xalfihi ak ci gannaawam tamit kon nekkul njëlbeenu yonent nekkul ñu mujj ci yonent yi ci digg doomu yonent yi la bokk moom ki nga xamee ne moo nekkoon Hóot am na ay yonent yu ko jiitu am na yonent yu ko dikk ci gannaaw. lam xuppe woon nag moo di an laa taabudu bu leen jaamu illa allah ku dul yàlla kese waaw bu leen ko bokkaaleeg lenn. mu ne leen inni naka man nag axaafu maa ngi ragal aleykum ci yéen maanaam maa ngi leen di ragalal bu ngeen jaamoo keneen ku dul yàlla tiital naa leen asaaba mbugal boo xamante ne bii yawmin ci bis lay doon asimin bu màgg muy bis penc. bu ngeen bokkaaleeg yàlla ragalal naa leen ëllëg bis penc yàlla mbugal leen. xaalu ñu ne ko ñoom nit ña waa yow Hóot a jitanaa ndax danga ñoo dikkee nag ndax dangaa ñëw ci ñun li tafikanaa pour nga wëlbatiñu an alihatinaa ci sunu yàlla yi da nga bëgg a dox sunu digganteeg sunu yàlla yi nga xam ne yow ak sunuy maam ak sunuy maamaat yépp fi lañ ko fekk nga xëy tey ñëw rek naan bàyyi leen yàlla yi faatinaa indil ñu kon boo yeboo yow Hóot indil ñu ñoo lànk bàyyiwuñu yàlla yi boo yeboo ngi indi bi ma taidunaa li ñuy tëkkoo ci mbugal mi ngi ñuy xuppee di ñu ko tëkkoo boo yeboo na ñëw ñoo lànk bàyyiwuñu sunu yàlla yi. in kunta ndegam nekk nga mina saadiqiina di wax dëgg ne yonent nga boo yeboo mbugal mi la ñëw du ñu bàyyiwuñu tey suñu yàlla yi bàyyiwuñu ko ëllëg.
qaala Hóod ne leen innamal ilmu naka xam-xam nag indallahi fa yàlla la ne moom moo xam kañ lay wàcce mbugal mi ci yéen ak naka la koy defe kooku moom yàlla subhanahu wa taala ci moom la ne wa uballighukum man moom dama leen di jottali rek maa li nga xamee ne ursiltu yónni nañu ma bihi ci moom liñ ma yónni ci yéen daal loolu dong laa leen di fàttali waaw su ko defee walakinni waaye nag man araakum gis naa leen qawman ngeen nekk ay nit yoo xamee ne tajhaluuna da ngeen réeree mbir weesuwul ñu tëkkoo la mbugal nga ne na ñëw léegi di yàkkamti mbugal waaw tuub moom ngeen waroon a def daw dem ci yàlla waaye na mbugal mi ñëw loolu moom réeree mbir rek ku réeree mbir moo koy waxee noonu mbugal ma ñëw na yàlla ne falammaa ra'awhu ba nga xamee ne gis nañ mbugal ma aaridan muy ñëw mbugal maa nga nale ci kaw asamaan ndax benn niir la boo xamee ne ëmb na asamaan si yëpp niir waa ngay ñëw te niir wa nag mooy mbugal mi bañ ko gisee mustaqbila mu jublu awdiyatihim seen penc ya xaalu wax nañ ne haza lii kat di ñëw nale aaridun lale di ñëw mumtiruna waaw da ngay nelaw demal fa la nga nekk en l'aise nga tëdd nelaw ba doyal waaw su ko defee ñu ne mumtiruna lii di ñëw daal ñu seen ko muy niir wale taw la nar a doon ndax ñoom li ñu xam ci taw ci niir mooy bu niir rek dafa war a taw kon nag seen nañu aw niir ñu jàpp ne niir wi daf leen nar a tawal yàlla ne leen nag déet bal lii di ngeen seen teg ko aw niir wuy taw huwa moo di sar jëlal ne toogal ne mayel si la moom waaw kay comme na nga bëgg a wéerul noonu waaw dañu bëgg di may mag ñi ñu gën a jekk toogaay ci gone yi ñoom mën nañoo toog sans wéeru waaye ñun mag ñi faw ñu wéeru màggatuguñu nag waaye mag lañu waaw ne ko màggatuguñu waaye mag lañu màggat ak mag du benn su ko defee yàlla ne leen la ngeen di seen ngeen naan taw la buy ñëw di leen tawal si mooy la ngeen doon yàkkamti bal huwa mooy loolu ngeen seen mastajaltum mooy la ngeen doon yàkkamti bihi ci moom mooy mbugal ma loolu ngeen seen teg ko niir du niir de riixun ngelaw la boo xam ne fiiha nekk na ca biiram asaabun mbugal boo xamee ne alimun bu métti la mbugal bu métti ngeen seen ne la ngeen di ñëw ngeen defe ne niir buy taw la déedéet ngelaw la loo xam ne tu dammiru dafay nar a alak kulla shay'in lépp yëf rek fu mu jaar da koy alak ngelaw lu moo xam ne alkaande ba day maasale du romb fen lu dul ne alak na ko bi amri rabbiha ci ndigalu boromam moom noonu la ko namme moom yàlla subhanahu wa taala moo ko yebal pour mu ñëw alak leen yéen waa giiru aad yàlla ne bañ ko defee fa asbahu ñu xëy ngelaw li jaxase leen bañ xëyee suba teel laa tura gisee sul illa masakinuhum lu dul seen dëkkuwaay rek waaw waaw islam ñëpp faatu nañu akay silla ñëpp faatu nañu ngelaw li fu mu tàbbi rek alak leen jaañ toogal ni baax na foofu kay ni waaw foofu baax na ok su ko defee mooy li ngeen doon yàkkamti de ngelaw loo xamee ne tu damiru dafay alak kulla shay'in lépp yëf lu mu romb rek alak na ko waaye bi amri rabbiha ci ndigalu borom ma ko nammee noonu nag fa asbahu waxoon naa ko ñu xëy rek laa tura giseesul illa masakinuhum lu dul seen dëkkuwaay ya rek kadhalika yàlla ne naka noonu ñu fayee ñoom waa giir aad najzi la ñuy fayee alqawma mboolem nit ñoo xamee ne al mujrimina ay kàccoor la ñu dul ñoom bokkaalekat bu mënti doon li daloon ñi le jomb la ndax li tax ñu loolu dal leen mooy dañ daan bokkaale yàlla subhanahu wa taala wala qad makkannaakum yàlla ne wala qad makkannaahum yàlla ne jàppandaloon nañu leen ñoom waa giir aad fii ma ci loo xamee ne in makkannaakum yéen waa makka yi bu ma leen jàppandaloon fii lu mel ni loola kon yéen am kon ci ay alal
ci ay kattan mayoon naa leen ñoom lu ma leen may leen waa Màkka wa jaal naa defoon nañu lahum ñeen leen ñoom waa Giraat samaan ñu am dégg wa absaaran ak i bët di gis wa afidatan ak ay xol lii lépp mayoon naa leen ko waaye fama ak naa jëriñul anhum ci ñoom sam'uhum seen nopp ya muy dégg ya wala absaaruhum du caaginu bët ya di leen jëriñ wala afidatuhum du caaginu yi tamit seen xol ya di leen jëriñ min shay'in ci lenn amoon nañu nopp amoon nañu bët amoon nañu xol te lii mooy waral nit ki am xam-xam waaye ñoom am jëriñu leen dara yii maye xam-xam mooy il faut nga mën a dégg il faut nga mën a gis il faut nga am xol buy taataan ñett yi ku mu jóg ci yow dootoo amati xam-xam waaye ñoom am nañ ko te amul xam-xam amuñu xam-xam kon ñooñu foofu la alkande mën a yem yàlla ne wa iskaanu ba ñu nekkee yajhaduuna di weddi bi ayaatillaahi ci aaya yàlla yu leer yi wa xaqa wàcc na bihim ci ñoom maakaanu la ñu nekkoon bihi ca loolee yastahsi'uuna doon ko tuutal ak sayite muy mbugal ma dal na seen kaw wa laqad ahlaknaa yàlla ne ca dëgg-dëgg ñun yàlla alak nañu maa xawlakum li leen wër yéen waa Màkka bu ngeen amoon jom xool li leen wër du ngeen weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li leen wër yépp alak naa leen te li taxoon ma alak leen mooy weddi ay yonent yéen nag yéen a ngi weddi yonent bi gën ci yonent yi kon bu ngeen amoon jom yéen waa Màkka am xam-xam du ngeen weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa laqad ahlaknaa alak nañu maa xawlakum li leen wër yéen waa Màkka minal quraa ci ay dëkk muy dëkku samuuda ya dëkku aad ya dëkku lóot ya ñi ñëpp ay dëkk lañ sorewuñu Màkka te weddi bi yonent moo tax ñu alak leen ñum nag ñu ngi weddi ki gën ci yonent yi kon la daloon ñële mën na leen a dal waaye yàlla dafa ne xeetu Muhammad moom du ko alak ci maasale alak leen ñu jeex ba kenn dootul desati moom du ko def waaw waaye lépp loo xamee ne taxoon nañu alakum xeet waa ngi koy def mbirum góor jigéen tax nañu alak xeet waa ngi koy def waaw te moom rek moo taxoon ñu alak xeetu lëmm mbirum commerce booy yàq di yàq balance booy nattal nit ñi di ko wàññi njaay mi nga ci def nag sul noonu tax nañu alak xeet te xeet waa ngi koy def te alakuñu leen waaw mbirum li nga xamante ne bii mooy wax naka sudul noonu di bokkaaleeg yàlla xeet waa ngi bokkaaleeg yàlla Sénégal am na ñu ngi bokkaaleeg yàlla bokkaale gi dafa bëri sax waxuma la bokkaale gi ñu ngi koy def mais dañ ko fësal sax léegi bokkaale gu ñu fësal ci télévision ak ci rajo ak ci jëfin ak ci internet bi foo ubbi rek gis kuy bokkaale te loolu rek moo taxoon ñu alak aw xeet kon lépp lu taxoon ñuy alak xeet yi rek benn ba rek taxoon nañu alak xeet lépp daje na ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye comme yàlla daf ko ne woon yow moom duma la alakal sow xeet ci maasala leen waaw dama lay bàyyi ba yowmal qiyaam rek ma fay ku may fay waaw waaye nag léeg-léeg ma duma boor bi rek dóor boor bale ba ca kanam ma dóor beneen boor waaye maasale moom du ma ko def waaw léegi la nga gis rek ñu ne xeet wi am na lu métti lu fi dal waaw waaye nag bu doon ne ca xeet yu njëkk la dootuñu des yeneen xeet la ñuy wax kay waaye doo Maroc dal na ak yeneen waaw gis voilà waaw loolu mu ngi noonu kon nag lépp lu taxoon yàlla alakum xeet mu ngi ci suñu biir waaw te yàlla bàyyi ñu fi parce que da koo diggoon ne yow du ma la maasaleel saw xeet ci alkaane mukk kon nag waa Màkka la yàlla di wax ne bu ngeen amoon jom ngeen gis li leen wër yépp ci ay dëkk ñu alak leen te li tax ñu alak leen mooy weddi bi yonent yéen ngeen di weddi yonent bi bu ngeen amoon jom du ngeen def loolu le bu ngeen jàngee woon ci li wees du ngeen weddi seen yonent sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne wa saraf na la aayaati loolu la de maanaam faram-fànce nañu aaya yi ak lay yi yu leer nañ la allahum ngir ñoom yarji'uuna ñu mën a dëpp lu nekk wax nañ leen ko leeral nañ leen aaya yi wax nañ leen li yàlla bëgg ak li mu bañ ci faram-fànce waaye ñu lànk rek waaw yàlla ne fa lawlaa nasarahum ana lan mooy tere nag mu dimbale leen ba puustal leen mbugal ma alladina ña nga xam ne taqasu moom lañ jàppoon min def ko yàlla min duni laahi te du yàlla ana seen yàlla ya ba alkaande ga ñëwee ana seen yàlla ya lu mu ci mën dara yàlla ne qurbaanan
maanaam loo xamante ne bi daf leen di jegeñal seen borom subhanahu wa taala qurbaanan alihatan ana seen yàlla yi leen doon jegeyal ana lañ doon jaamu pour mu jegelal leen yàlla lañ jàppoon yàlla anamu yàlla ne bal li fi nekk mooy ne seen yàlla yooyu dalloo sànku nañu anhum ci ñoom gisatuñ leen keroog ba mbugal may wàcc seen kaw gisatuñu yàlla ya wa saalika loolu nag muy jàpp gi ñu jàpp ay xërëm def ko yàlla ifkuhum mooy seen nar yi loolu mooy seen kàcc yi nga xam ne moom la ñu kàcc wa maa kaanu ak la ñu nekkoon yaftaru na doon ko fent ci naka sudul noonu loolu yépp mooy li nga xamee ne mooy musiba bi dal na leen wa is saraf naa yàlla ne maa ngi lay fàttali keroog ba nga xamee ne yebal nañu maanaam jengloo nañu def nañu tasrif yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yebal ilayka ci yow muhammad nafaran benn kuréel mbooloo minal jinni ci jinne yi waaw jinne yi nasibiina yi a xamee ne yàlla moo fexe yàlla moo yebal jinne yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon julli naafila aaya bi bu muy wàcc boobu julli farata wàccagul waaye julli nag am ngi fi woon mu nekk ca guddi di julli ca xurwa ca àll ba ci diggante Taayif ak Màkka yàlla yebal ay jinne ñu ñëw déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ji muy jàng mu waar leen fa ñu bëri ñoom dugg ci lislaam keroog ñu laaj ko lu bëree bëri yi tamit moom jinne yi waaye yonent bi tontu na leen ca waaw mu ne leen bokk na ci lañ ko ñaan lu ñuy dunde ñu ne loo ñuy bàyyee lu ñuy lan a dunde ñun nag mu ne leen kon yéen may naa leen yax yi ak nefere yi waaw yéen jinne yéen a moom yax yéen a moom nefere su ko defee nefere bu ngeen ko jëlee rek mu nekk pepp ngeen dund yaxit bu ngeen ko jëlee mu nekk ndawal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen doomu aadama yi bu leen jëfandikoo yax maanaam bu leen ko sobeel bu leen sobeel yax bu leen sobeel nefere fas yi ak mbaam yi bu leen ko maanaam bu ci kenn ñetteeku boo demee wanok bul raxasoo yax bul setoo yax bul setoo nefere parce que mooy ñamu seen mbokk jinne yi gis nga jinne bu ñëwoon fii for benn yax bu ko sóoree rek muy ndawal waaw yax moom lay sóor rek bu ko defee ci cin li rek bu baxee rek muy ndawal waaw yonent bi moo leen ne yéen lu ngeen jël ci yax rek muy ndawal ci yéen buñ jëlee nefere buñ ko sóoree fii rek muy pepp waaw loolu mooy seen ñam loolu bokkeroog guddi gi la ko yonent bi jox ñi nga xam ñooy jinne yi mu nekk seen dund moo tax yonent bi ne bu kenn ñettee koo yax bu kenn ñettee ko nefere ndax mooy dund seen mbokk jinne yi waaw nga xam ne ay julit lañu yàlla ne yastami'una keroog ñu ngi ñëwoon ñoom jinne yi di déglu alquran ji ñu wàcce ci yow falamma xadaruhu ba nga xamee ne teew nañu fa ngay jullee xaalu wax nañ ne ñoom jinne ya ansitu déglu leen alquran bi am na lu ñu dégg loo xam ne mosuñu koo déglu leen yéen jinne yi yonent bi di jàng rek falamma qudiya ba nga xamee ne sottal na moom yonent bi njàng ma maanaam pare na ca julli ga wallaw jinne ya dellu nañu ila qawmihim seen nit ña ñoom it munsirina nekk ay waaraatekat la ñu dégg ci yonent bi ca guddi ga maanaam guddi ba fajar yonent baa ngi leen di jàngal la ñu jàng nag mokkal nañu ko waaye ba ñu wëlbati ko dem nañu ci seeni mbokk ya ñoom it nekk ay sëriñ commencé di waaraate ñoom jinne ya jinne yi nag am na jinne dañuy ay jullit lañu am na ci ay jullit am na ci ñoo xam ne nag ñoom ay yéefar lañu wa mina duna salika waaw kuna taraiqa qidadan kon jinne yi am na ci ñu baax am na ci ñoo xam ne ay musiba lañu jinne yi nga xam ne ñooy jommalaate ci mbedd yi mooy jinne yi nga xam ne dañoo dof jinne yu dof yi parce que jinne bu buggee yëg ci asamaan malaaka yi dañuy fàq ay biddiw di leen ko jam bu leen dalee dañuy daanu dee dañuy tàkk bu leen moyee ci lañu dañuy nekk ay dof bu la moyee rek nga dofu jinne yooyu nag ñooy nekk ci mbedd yi di jommal nit ñi waaw waaye jinne dëgg jinne julli dëgg du jommal kenn yéen a bokk li ngeen def yéen a bokk li ngeen di wax waaye jinne bu dof mooy nekk ci mbedd mi ku ko gis rek jommi su ko defee yàlla ne wallaw ñu daldi wëlbatiku ila qawmihim seen nit ñi munsirina nekk ay waaraatekat
xaaloo wax nañ ne ñoom jinne ya yaa qawmanaa yéen sunu nit innaa naka ñun kat kon nga gis ne xawmu danañ ko wax ci nit danañ ko wax ci jinne ndax yaa qawmanaa la ñu wax yéen sunu nit innaa naka ñun sàmmi anaa dégg nañu kitaaban benn téere boo xamee ne mooy alquran unzila bu ñu wàcce min ba'di Muusa ci gannaaw Muusa ñun kat dégg nañu benn téere bu benn waay doon jàng muy Muhammad téere bi nag ñu ngi ko wàcce ci gannaaw Muusa waaye ci gannaaw Eesa ndax Eesa téereem bi ak bu Muusa bi wutewul ñoom nag ci gannaaw Muusa la ñu wax waaye ak ci gannaaw Eesa yi tamit musaddiqan téere la boo xam nag dafay dëggal li ma bayna yadayhi la ko jiitu woon ci ay téere yëpp alxuraan weddiwul tawraat weddiwul injil weddiwul zabur daf koy tudd yahdi téere boobu day gindewaate ilal xaq jëme ci dëgg buy lislaam wa ila tariqin day gindiwaate it jëme ci yoon woo xamee ne wi mustaqimin yoon wu jub xocc la muy siraatal mustaqim alxuraan ci lay woote jëme yaa qawmana ñu ne ñoom jinne ya ñoo ne yaa qawmana ay yéen sunuy nit ajibu wuyu leen daa iyallaahi wooteb yàlla bi kii wootekatub yàlla bi daa iyallaahi wootekatub yàlla bi di Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki nga xamee ne mooy woote jëme ci ngëm yàlla wuyu leen ko ajibu ji maanaam kaddu waa Laayeen yi ajibu daa ajibu wuyu leen daa yallaahi wooteb yàlla bi wala woote katub yàlla bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di woo jëme ci ngëm yàlla wa aminu gëm leen bihi ci moom su ko defee yaxfir lakum yàlla dina leen jéggal bu boobaa min sunubikum lenn ci seen bàkkaar waxul yépp de bu ngeen gëmee yàlla rek topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci seen bàkkaar yàlla dina leen ko jéggal ndax du bàkkaar yépp lañu yàlla di jéggal bàkkaar yi nga sëq yow ak yàlla kooku moom yàlla dina la ko jéggal lépp du ca bàyyi dara waaye bàkkaar yi nga xam ne sa diggante ak sa morom la kooku moom sa morom moo la koy jéggal moo tax waxul ne bu jéggaleen bàkkaar yépp lenn ci bàkkaar yi la yàlla di jéggal lenn la sa morom moo la koy jéggal bu doon ne suñu diggante ak yàlla rek la àllaaxira duñ fa yàgg dañuy xëy rek yàlla nañu baal naa leen waaw dugg leen aljana waaye li ñuy séq suñu diggante moo ñu nar a yàggal kenn du bugg a baal sa morom ndax da ngay defe ne boo ko baalee mu mucc yow doo mucc waaw moo loolu moo ñu nar a yàggal foofa yàlla dafay arrangé ba sonn yawmal qiyaam day arrangé ba sonn ñu lànk rek suñu xolu doomu aadama yi ñu téye ci noonu rek waaw nar faa yàgg noonu yàlla ne wuyu leen kon woote bi yàlla bi nga xam ne kii di woote jëme leen ci yàlla muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wuy ji leen ko wayu jirkum bu ngeen ko wuyoo rek dina leen jégal seen lenn ci seen bàkkaar yi wayu jirkum te dina leen musali tamit min asaabin alimin ci mbugal moom nga xamee ne mbugal bu métti la muy safara wa man laa yujib képp koo xamee ne wuyuwul daa iyallaahi woote katub yàlla bi fa laysa déet moom bi mujisin muy mun a rëcc wala muy mun a fil àdd ci kaw suuf si munul daw ba rëcc yàlla ku wuy jiwul woote katub yàlla bi moom na la wóor ne munuloo rëcc yàlla munoo génn suufu asamaan si munoo génn itam ci kaw suuf si kon nag li gën a wóor daal mooy daw rek teel a wuy ji woote bi yàlla boobale yàlla ne ulaika walaysa lahu du ko ñeel moom ki bañ a wuy si min dunihi keneen ku dul yàlla awliya ay ndimbal ñoo xamante ne bii mën nañ koo dimbale ba dox digganteem ak mbugal ma ulaika ñooñu nga xam ne dañoo lànk ne duñu wuy si fii dalalin ñu ngi ci cànkute goo xamante ne gii mu biinun gu bir la de bañ a wuy si woote bi yàlla bi wala woote katub yàlla bi nag Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee ñeneen ñëpp di woote tam ay wootekatu yàlla lañu sunu sëriñ si dañuy woote ci yàlla wuy ji leen ustaas yi dañuy woote ci yàlla dem leen wuy ji leen waaraatekat yi dañuy woote ci yàlla wuy ji leen comme ñooñu nekk yonent bi nekkatu fi ku fi nekk di woote ci yàlla rek
yaa ngi dox mission gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ laa war a wuy si nag ku la wuy juwul nag yàlla ne ñooñu bañ a wuy ji nag ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñooy am mbugalum àllaaxira bu ëllëgee maanaam ñu ngi ci cànkute gu bir gu leer naññ. awalam yaraw xanaa dañoo xamut ñoom ñi weddi dekki ñi jàpp ne mbir yi ci àddina la yem xanaa dañoo xamul ne anna allaha naka yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaan yi juróom-ñaar wal arda ak suuf yi walam ya te sonnul lottul bi xalqihinna ci bind gam ko bind mu ngi mel ni ki xifa xippi rek mu bind asamaan yi ak suuf yëpp sonn ci dara waaw ki bind asamaan yi ak suuf yi te sonn ci est-ce que li nekkul bi qaadirin di attan ala an yuhyiyal mawta mu dekkil ñi dee ñi xoolal loolu asamaan yi ak suuf yi ni ñu toll ak rëyaay ak yaatuwaay ak la fa nekk ci ay mbindeef yëpp ku ko bind te ne man sonn ma sax bind naa ko mel ni yëguma ko est-ce que kooku mënul dekkilaat ñi nga xamee ñoo dee question la balaa tontu bi mooy kañ ki def loolu kay mën na lu ne balaa kañ yàlla sax mu tontu boppam mu ne balaa waa kay mbay mu tontu boppam kañ kooku kay mën naa dekkilaat ñi nga xamee ñoo faatu de innahu naka yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëf qadirun aji mën la ko bokk na ci nag dekkil ñi nga xamante ne bii mooy ñu faatu yi yàlla ne wa yawma yu'radu maa ngi lay fàttali bis ba nga xamee ne danañu gaaral alladina kafaru ña weddi woon ala naari ci safara ne leen safara si ngeen doon weddee ngi ne le ñu teg ko bët nag mu wóor leen ne safaraa ngi nii ñu ne leen alaysa haza ndax lii nag muy mbugal mi le dafa nekkul bil xaq ci dëgg li ngeen doon weddi ci àddina naan am naag amul ndax lii du dëgg nag safaraa ngi ne le est-ce que dëgg la am déet xaalu ñoom ñëpp ñu ne balaa akañ de waaw lii kay mooy safara bi ñu doon tëkkoo dëgg la gis nañ ko wa rabbina giñ nañ ci sunu borom ne safara dëgg la xaala wax nag yàlla ne leen kon nag fa suuqu muy noonu ñam leen ko fa suuqul asaaba ñam leen mbugal moomu di safara bi ma kuntum ci li ngeen nekkoon takfuru doon ko weddi yàlla fasbir yow muñal muhammad sallallahu alayhi wasallam muñal yow yonent bi lor gi métti na ci sa nit ñi waaye muñal rek kama sabara comme na mu muñe woon ulul asmi borom dogu yo ya nga xamee ne mooy borom dogu ya ca yonent ya muñal gi nag mooy ba mu amagul doole waaw ba mu amagul doole l'islam amagul doole lu ñu wax rek yonent bi ak saxaaba yi dañu bëgg a fayu yàlla naan leen muñ leen rek amagu leen doole waaw te yàlla mënoon la leen dimbale waaye sa gone gu amagul doole doo ko xeexloo da nga koy yafal ba mu am doole nga doog ko ne ku la dóor fayul nag léegi waaw xale bi amul doole boo ko nee boo génnee ku la dóor fayul day daje ku ko ëpp doole rek mu dóor ko te du ci mun dara waaye li nga war a def mooy nga entraîné ko ba mu am doole nga ne ko léegi demal wóolu naa la léegi nag ku la dóor fayul waaw moo tax ci njëlbeen dañ doon bëgg a fayu yonent yàlla naan leen muñ leen yem leen ci julli rek ak sikar ak yooyu rek te muñ waaw bu ngeen amee doole di ngeen fayu gis nga ba ñu amee doole yàlla jàppale leen ñu fayu ca Badar xare bu njëkk bi yàlla naan leen yow muñal yow Muhammad fasbir muñal rek ci lor gi la sa waa dëkk yi di lor kama sabara comme na mu muñe woon ulul asmi gaa ya nga xamee ne ñooy borom muñ yu dëgër ya waaw muy ulul asmi mina rusul ci yonent ya te ulul asmi yooyu nag ñi ci gën a siiw mooy moom Muhammad ak Ibrahim ak Muusa ak Isa ak ki nga xamee ne Ibrahim ak Noox juróomi yonent yooyu le ñoom ñooy juróomi ulul asmi yi nga xam ñoo gën a dogu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye Muusa sax moom gis nga ne bi ko yàlla yedd def ko ne walam najid lahu asman moom ki nga xamante ne bi mooy Muusa daal gis naa ne dogu bi des na Muusa dogu bi des na waaw su ko defee gis nga ne tamit Yunus moom itamit dogoom desoon na muy borom jën wa waaye yonent yi am dogu dëgg-dëgg dañuy xaar ndigalu yàlla doog a taxaw doog a réagir moo tax yàlla ne ko wala tastajil bul yàkkamti yow Muhammad lahum ñeel leen waa Màkka yi bu leen yàkkamti mbugal mi dal seen kaw muñal leen rek yàlla ne waaye ka annahum dana mel ni ki ñoom yow ma yaraw na keroog bu ñuy gis maa yu àdduna li leen tëkkoo ci mbugal mi dana mel ni ki lam yalbasu saxuñu woon ci àddina
illa saatan lu dul benn waxtu rek min naharin ci li nga xamee ne mooy bëccëg benn waxtu ci bëccëg lañuy dafay mel ni ki la ñu yàgg ci àddina yëpp keroog bu mbugal mi ñëwee dafay mel ni ki benn saa rek lañu amoon ci àddina balaaxun yàlla ni lii day jottali la goo xamante ne bii mu ngi bàyyeekoo ci yàlla jëm ci yéen fa hal ndax est-ce que nag ndax yuhlaku dina alku illa al qawm lu dul aw nit yi nga xamee ne faasiquuna ay kàccoor la ñu ñooñu rek ñooy alku foofu la saar bi yem maa ngi leen doon jox ci jamono yële fan yi passé ay aaya yoo xamante ne bii bu jigéen nekkee ci maanaam matu jafe-jafe matu wala déet bi ma leen doon jox maa ngi leen doon jox bu jigéen ëmbee ba am ñeenti weer aaya yi ñu ko war a ëmbal pour yi ñu ko war a takkal pour ëmb bu mucc amoon naa yu ma leen ci joxoon keroog am na yu desoon mais bii nag moom ku nekk ci matu la matu bi jafe mu jafe maanaam mu jur doom bi jafe mu métti diis aaya bi bokk na ci yi ñu koy bindal pour mu gaaw a matu léegi pour mu am doom léegi nii waaw léegi nii léegi la da koy am léegi waaw bii ak yeneen yu ma ci gis naa leen ko jottali mooy ka annahum yawma yarawna ma yu'aduuna lam yalbasu illa saatan min naharin balaagun foofu ngay yem waaw aaya la bu gaaw ci jigéen juy matu ba métti lool te mu tëw a am doom su ko defee boo ko bindalee bu ko naanee bu la neexee nga boole ci zam-zam wala ndox mu sell rek bu koy naan rek di am jàmm waaw bii la ak yeneen waaye bu ma ci jot rek dinaa leen ko signaler ngeen noté ko bu ngeen ko aajowoo bis mën ko jëfandikoo wala ngeen sàkku nit mu jëfaleen ko aay na lool ci gaaw a amal doom nit ak yeneen yoo ciy boole yàlla ne kon mu ngi noonu saar bi kon foofu la yem muy sóoratu al ahqaaf xam nga ne mooy dëkk yooyu nga xam ne mooy dëkku yontu yàlla Hóodiya maanaam giir aat sóoratul qitaal ñu koy wax sóoratu Muhammad xam nga keroog ñu ngi doon wax naan saar yi am na ci saar yoo xam ne dañu am ñaari tur waaw gis nga tabbat yadaa ñu koy wax tabbat di ko wax masad di ko wax lahab waaw saar yëpp yu ci bëri dafa am ñaari tur bii nag moom it dafa am ñaari tur dañ koy wax sóoratu qitaal di ko wax sóoratu Muhammad waaw qitaal mooy xeex Muhammad mooy sunu sang Muhammad ñaari tur yooyu yëpp dafa nekk ci biir moo tax ñu tuddee ko ni Medina la wàcc nag moom saar wi waaw ba mu des rek benn aaya bii wax ci biir wakka ayin min qaryatin aaya boobu lañ wax ne moom moo ci wàcc Màkka la ca des yëpp Medina la wàcc mu nekk fanweeri aaya ak juróom-ñeent kon saar bi guddul noonu waaw kon nag dinañ ci gis ay wàllu social wala jëflante yu bëree bëri ci biir saar bi ndax saaru Medina yi ñoom loolu la ñuy gën di jàngale bismillahi rahmaani rahim yàlla ne alladina kafaru naka gaa yi nga xam dañoo weddi ci waa Màkka yile yemuñ ca waaye wa saddu ñuy tere nit ñi tamit an sabilillahi ñu dugg ci yoonu yàlla yu ñu gëm yàlla yow kay boo gëmul kay doy na la bàkkaar waaye gëmuloo ba pare ku bëgg a gëm nga dox digganteem ak ngëm ga ñaari bàkkaar la waaw boo gëmul bul gëm bu la neexee waaye doo gëm ne kenn du fi gëme boole nga ñaari bàkkaar yàlla ne ñooñu day addala maanaam sànku na yàq nañu amaalahum seen jëf yu ñu mosoon di def ci lu baax waaw yow gëmoo yàlla yemoo ca waaye ngay baare nit ñi pour ñu gëm yàlla lépp loo mosoon def ci lu baax yàlla ne yàq naa ko doo jullit sax waaye joxe ñam bi nga daan joxe ñam jokk mbokk bi nga doon jokk mbokk yu baax yooyu nga doon def sa digganteeg nit ñi yàlla ne yàq naa lépp ngir ñaari mbon yooyu nga xam ne ci nga nekk wallazina amanu yàlla ne gaa yi nga xam ne gëm nañu yàlla moo xam waa lansaar lañu moo xam ñeneen ñu dul ñoom waaye gëm gi doyut wa amilu saalihaati tey teg ca nag di maanaam jëf li nga xamante ne bii mooy jëf ju baax wa amanu ñu gëmi tamit bi maa ci li nga xam ne nuzila wàccees nañu ko ala muhammadin ci muhammad fii moom yàlla tudd na muhammad ci turam ñeenti yoon la ko tudd ci alxuraan ci turam muhammad ñeenti yoon la ñëw ahmadu ñëw na benn yoon mu dassiru ñëw na mu zammilu ñëw na yooyu yëpp ay turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye bi ci gën nag siiw mooy muhammadu ak ahmadu ñaari tur yi moom
mooy yi gën a siiw ci turu Muhammad. turu Muhammad nag ci alxuraan pour di ko barkeeloo foo ko fekk ci alxuraan bu la neexee nga fóon ko waaw foo ko fekk ci alxuraan bu la neexee nga def nii sa loxo daal di koy def nii fóon ko bu la neexee nga def nii daal di koy fóon waaw waaye gis naa ñoo xamante ne bi dañuy sujjóot nii kenn du ko def sujjóot kenn du sujjóot ci alxuraan mën nga ko fóon nag waaw mën nga fóon turu Muhammad wala nga teg sa loxo fóon sa loxo wala nga teg sa loxo def nii day neexal bët sax turu Muhammad sax day neexal bët boo koy faral di def nii da sa bët dafay neex waaw foo ko fekk ci alxuraan rek coppati ko rek nga def nii waaw ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan day neexal bët waaw day neexal bët yàlla ne waxuma moom Muhammad wala li ñu wàccee ci moom alxaq mooy dëgg de li ñu wàccee ci moom mooy dëgg goo xam ne min rabbihim mu ngi bàyyi koo fa seen borom waaw kafara weddina nag anhum kafara na anhum ci ñoom sayyi'aatihim seen ñaawteef yëpp ñi nga xamee dañoo gëm yàlla di def lu baax te gëm alquran waaw yàlla ne ñooñu dey yàlla baal na leen seen ñaawteef yëpp ñetti yëf yi rek boo ko defee yàlla ne sa ñaawteef yëpp bàyyi naa ko waaw gëm yàlla jëf ju baax gëm li ñu wàccee ci Muhammad muy alquran te muy dëgg wa huwal haqq min rabbihim bàyyi ko seen borom yàlla ne ñi mel nii kaffara anhum yàlla baal na leen sayyi'aatihim seen ñaawteef yëpp ñetti condition rek yàlla baal la say bàkkaar wa aslaha te yéwénal na tamit baalahum seen mbir yëpp waaw yéwénal na seen mbir ñoom dootoo gis ci ñoom naka sulul noonu dootoo gis ci ñoom tamit bàkkaar saalika li waral loolu nag sànq gi nga xamee ne dana ko sànq seen jëf ya ak kafaara gim nar a kafaara seen ñaawteef yi li ko waral mooy bi anna alladina kafaru naka ñi nga xamee ñoo weddi yàlla tabaul baatila dañoo topp seytaane moo tax yàq seen jëf ma yàq ko li tax ma yàq seen jëf dañoo toppul yàlla seytaane lañ topp wa anna alladina amanu naka ñi gëm yàlla nag boo gisee ma baal leen seen bàkkaar parce que tabaul xaq dañoo topp alquran ñaar yi rek moo fi ne ñii baalu ma leen parce que dañoo topp seytaane ñii baal naa leen parce que dañoo topp Muhammad waaw ñaar fi ne ku may baal ku ma dul baal ki may baal mooy ku topp Muhammad ki ma dul baal mooy ku topp seytaane ki fi bàyyi Muhammad topp leen rek yaa ngi topp seytaane yàlla ne ñoom dañoo topp dëgg gi nga xamee ne min rabbihim mu ngi bàyyi ko fa seen borom te mooy alquran kazalika yàlla ne naka ma la misaale nii yadribu lay dóor moom yàlla allahu moom yàlla li naas ñe li ñu am saalahum seen misaal misaalu yéefar jox na la ko betaayi misaalu juliti tamit jox na la ko betaayi yàlla ne fa iza laqaytum bu ngeen dajeetee alladina kafaru ak ñi nga xamee ne ay yéefar lañu yàlla ngi jàngale naka la ñuy xeexe waaw yàlla mu ngi entraîné jullit yi ni ñu war a xeexe ak yéefar ak ni ñu leen war a reye mu ne bu ngeen dajeetee ak yéefar yàlla ne fa darba riqaab dagg leen baat ya waaw jël leen seen jaas yi ngeen dagg baatu yéefar yi dóor leen ci baat yi de waaw yàlla ne hatta iza asqantumuhum te bu ngeen xamee ne rey ngeen ci ñoom ñu bare nag asqantumuhum mooy bareel ngeen ak rey ci ñoom fa saddu na ngeen yeew na ngeen dëgëral alwasaaqa yeew gi bu ngeen leen reyee ba rey ci ñoom ñu bare jàpp leen ci ñoom ay jaam ngeen yeew leen yeew bu dëgër bu dëgër bu ngeen leen yeewee ba ñu dëgër nag nga xam ne rey ngeen genn wàll gi jàpp ngeen leen prison léegi nag des na ci yéen fa imma benn man nan ngeen xéewal leen bu ñu joxee maanaam li nga xamee ne mooy seen buñ jotoo wa imma man nan benn baadu gannaaw ga bu ngeen leen yeewee pare bu leen neexee ngeen baal leen nag gannaaw bu ngeen wóoree ne jekku ngeen leen léegi nag des na ci yéen benn ngeen baal leen wa imma wala fidaan ñu joxe njotu waaw bu leen neexee ngeen baal naa leen ñu dem ci yéen la des wala ñu joxe njotu mooy ngeen ne leen ku joxe nangam daal di mucc waaw ku joxe nangam daal di mucc yàlla ne comme ni ñu ko defoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu jàppee ay jaam ci xare Badar dafa defoon njotu gi képp koo xamee ne mën ngaa jàngal fukki doomu jullit ba ñu mun a bind mun a liir muy sa ngore loolu tam njotu la sinon ku am alal ju bare nga joxe ko muy sa njotu waaye gis nga njàngale ni mu amee solo ci lislaam waaw
prison yi ñu jàppoon ci xare Badar yonent bi def leen ne képp koo xam ne mun ngaa jël fukki élève ci doomu jullit ñi nga jàngal leen ba ñu mun a bind mun a liir muy sa ngore waaw gis nga kon ngore boobu seet na waaw kon jàngale gis nga fi ko yàlla teg gis nga fi lislaam ni mu yëkkatee li nga xamee ne mooy xam-xam waaw su ko defee yàlla ne xatta isa nee na bu ngeen defee loolu nag na ngeen def noonu xatta tadaa ba nga xamee ne teg na li nga xamee ne alxarbu mooy xare ba awzaaraha li nga xamee ne mooy bagage ya bu xare bi tegee ngànnaay yi nag bu boobaa nag xare bi jeex na waaye tant que xare bi arrêté wut def leen ak ñoom nii rey rey ci ñoom ñu bëri jàpp leen ay jaam ngeen yeew ba mu dëgër bu ngeen leen yeew ba mu dëgër nag léegi des na ci yéen ngeen bal leen wala ngeen laaj leen loo xam ne dañ koy joxe wala ñu def ko pour nekk ay gor saalika yàlla ne loolu ma la wax nag te digal la ko walaw yashaa'ullah bu sooboon yàlla lan tasara mu gañe minhum ci ñoom waaw sans xeex yàlla bu neexoon mu dimbale jullit ñi yéefar yi nooy nepp te kenn du xeex walakin waaye daf leen digal ngeen xeex li yabluwa pour mu nattu baadakum ñenn ci yéen bi baadin ca ña ca des waaw naafiq yi su ko defee yàlla nattu leen seen diggante ba xam ña gëm dëgg-dëgg ak ñi nga xamee ne seen ngëm dafa des dañu nekk naafiq yàlla ne walladina qutilu ñi nga xamee ne nag ñoom rey nañu leen moo xam keroog Uhud la wala ña nga xamante ne bii rey nañ leen ca Badar wala sax ñu am ay jam-jam ci xare yi ñi nga xamee ne daal am nañu problème fi sabilillah ci yoonu yàlla falan yaddi la du sànk amalahum seen jëf de seen jëf sànkuwul sa yahdihim daala dina leen jubal dina leen gindi ci àddina ak ci alaxira toujours ñu jëm ci loo xam daf leen di jëriñ wa yuslih baalahum yàlla dina defar seen mbir de ci àddina ak ci alaxira wa yudxiluhum te dana leen dugal moom yàlla aljannata ajjana ji nga xam ne arafaha leeralal na ko lahum ñeel leen su ko defee ajjana yàlla wax na ko jullit ni mu mel ba yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu nekk bu duggee ajjana moo lay gën a xam këram comme ni mu raw ni mu xamee këram ci àddina amul kenn ci ñun kuy génn dem sa kër ngay jaawale kenn ku ne boo jógee da ngay dem directement sa kër duggoo ajjana yi tamit noonu la àllaaxira jullit ñi bu ñu duggee ajjana ku nekk da ngay jubal sa kër waaw nee na ni ngay xamee sa kër fii foofa moo raw ni nga xamee sa kër fii parce que yàlla wax nañu ko arafa waaw ku nekk da ngay xam sa kër boo jógee rek directement yàlla ne arafaha lahum ajjana jooju nga xamee ne yàlla leeral leen ko de ku nekk da nga xam sa kër yaa ayuha alladina amanu yàlla ne ay yéen gaa yi nga xamee ne gëm ngeen yàlla in tansurullaha su ngeen dimbalee yàlla nag te dimbalee yàlla nekk lu dul dimbale diine ji dimbale yonent bi dimbale ñi nga xamee ñooy taxawu diine ji ku def loolu rek yaa ngi dimbale yàlla yàlla gisoo ko ba di ko dimbale ay ñooñam ngay dimbale rek ak ay yëfam saay woo jàppee ci yëfu yàlla rek pour mu jëm kanam yaa ngi dimbale yàlla saay woo jàppee ci nitu yàlla buy nab bi nga koy dimbale yaa ngi dimbale yàlla du moom ngay dimbale dëgg-dëgg waaye sax yàlla ngay dimbale yàlla ne bu ngeen dimbale yàlla nag na leen wóor ne moom itamit yansurkum dana leen delloo xorom si dina fay naar bi xorom si yansurkum ku dimbale yàlla yàlla dimbale la wa yusabbit te dina dëgëral bu boobaa aqdaamakum seen dëgëraay de seen tànk yi du ngeen yox yi bu ngeen dimbalee yàlla rek mu dimbale leen ba pare dëgëral seen tànk nag xaw ma ci lan nga ne te nga bëgg ko te bëgg caa sax boo ko bëggee dimbaleel yàlla boo bëggee yàlla di leen dimbale da ngay dimbale yàlla gisoo yàlla waaye gis nga ay yëfam jàkka yaa ngi fi alxuraan a ngi fi taaru ba yaa ngi fi daara yaa ngi fi lépp a ngi fi loo xam ne yëfu yàlla la loo ca def ngir dimbale loola rek dimbalewuloo loola sax gaa waaye yàlla subhanahu wa taala ngay dimbale wax na nag ne boo ko dimbalee moom lii la di defal saalika yàlla ne loolu nag li ko waral moo di waaw kay walladina kafaru waaw kay yàlla ne walladina kafaru nag moom ñi nga xamee ne dañoo nekk ay yéefar fa tasan alkaade lahum ñeel na leen jullit ñi wax na la seen mbir waaye ñi weddi nag yàlla ne fa tasan lahum alkaade ñeel na leen de waaw wa addala amalahum sànq na it moom yàlla seen jëf yëpp ñu mosoon def saalika li waral loolu nag alkaande beeg cànkute gi li ko waral mooy bi annahum naka ñoom
karihu dañoo bañ ma anzalallahu li yàlla wàcce te mooy alquran ak la ca nekk ci ay atte ak la ca nekk ci ay ndigal ak i tere ñoom nanguwuñu ko loolu moo tax ñu alkude yàlla ne ba mu ko defee fa ahbata amalahum yàlla yàq na seen jëf yëpp waaw dara dootuñ ko fa fekkati afalam yasiru yàlla ne xanaa dañoo doxut fil ardi ci kaw suuf si waaye fil ardi sax ci biir suuf si keroog maa ngi ko doon wax naan dañoo jàpp ne ñun dañoo nekk ci kaw ndekete yow ci biir la ñu ne ñun ndekete ci pax la ñu ne kaw suuf si fii yàlla du wax yëpp ci kaw suuf mukk ci biir suuf ngeen nekk waaw kon ñun ci pax la ñu ne waaw boo ñu seetloo ba seetlu ñun da nekkuñ ci kaw ci biir suuf si la ñu nekk moo tax mu ne fil ardi toujours fil ardi rek lay wax waaw néew na muy wax alal ardi du wax sax alal ardi léeg-léeg xanaa buy wax ci wàllu gàncax buy wax ci gàncax xëy na mu ne ci kaw suuf si waaye ñun nit ñi buy wax ne dañoo nekk ci biir waaw ñun ci pax la ñu ne waaw ok waaw nuxrijukum ta mu nga boole woon ne toujours ci biir lañ nekk rek ci biir lañ ne waaw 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 ay xóot-xóot waaw dëgg la waaw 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 loolu lépp ci biir suuf la ay waaw waaw ay ci biir waaw dëgg la moo dëgg la waaw c'est vrai montagne dëgg la moo ëpp li waaw c'est vrai waaw loolu yëpp ci biir suuf si la kon ndekete yéen ñun ci biir la ñu ne macha allah fi gën a kawe nag mooy baytul maqdis waaw baytul maqdis moom gën naa kaweel 18000 waxuma 18 kilomètres de mille li ñuy wax mile waaw boo demoon baytul maqdis ca foofu ca jàkk ja gën naa kawe àddina bi yëpp 18 mille ndax foofu nag moo gën a jege asamaan buntu asamaan bi gën a jege boo doon dem ci asamaan foofu rek nga ko mën a jaar moo tax yonente bi fa la jaaroon parce que nag 18 mille ay kilomètres yu bare la waaw bu gënee kawe ngay gis ne kon ñu ngi ci suuf waaw li nga wax noonu scientifiquement mu nees na ko nangu te dëppoo nag alxuraan tamit su ko defee yàlla ne wali lazina kafa wala déet fa yansuru fa ahbata amalum waa kay afalam yasiru yàlla ne xanaa dañoo doxut nit ñi fil ardi ci biir suuf si su ko defee fa yansuru ñu xool kayfa kaana naka la nekkee woon aqibatu mujjul lazina ña nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon te daan weddi yonent yi yàlla ne ñoom ñëpp damarallahu dafa alak yàlla alayhim ci ñoom weddikatu yonent yi moom ku dox ci kaw suuf si di nga gis dëkk boo xam ne dañ leen alak te gisuloo da ngay xam ne ñii leen taxal ñu alak leen mooy weddi bi yonent rek walil kaafiriina dina ñeel tamit yéefar yi ba léegi am saaluha misaal bu mel noonu le comme misaalu la daloon ña leen jiitu woon rek ci weddikatu yonent yi loolu tamit mën na leen a dal ñoom it saalika yàlla ne loolu nag li ko waral mooy bi anna allaha naka yàlla mawla mooy ndimbalu alladina amanu ñi gëm yàlla mooy ndimbalu ñi gëm yàlla jullit ñi wa anal kaafirina naka yéefar yi nag ñoom laa mawla lahum ñoom amuñu ndimbal ñoom yéefar yi amuñ ku leen di jàppale amuñ ku leen di dimbale jullit ñi rek ñoo am ndimbal bu bàyyi ko ci yàlla subhanahu wa taala inna allaha naka yàlla yudxilu mooy dugal alladina amanu ñi gëmoon yàlla wa amilu saalihaati tey jëf-jëf ju baax ngëm yàlla dafay ànd ak jëf ju baax yàlla dina leen dugal jannatin tajri ajjana joo xamee ne mu ngay daw min taxtiha ca suufu dex ya al anhaaru ca suufu taax ya al anhaaru dex ya taax yaa nga cay daw walladina kafaru yàlla ne ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla yatamatta'una danañ xéewlu rek danañ nekk di xéewlu ci àddina di fi noos di fi def seen bànneexu bakkan yàlla ne wa yaakuluna dañuy lekk ñoom yéefar yi kama taakulul an'am comme ni nga xamee ne noonu la juru kër gi di lekke juru kër gi moom xamul lu dul biir bu fees rek ak sëy waaw jur moom loolu rek mooy mbiram yàlla ne yéefar tamit noonu la mel du jaamu yàlla xamul yàlla na lekk rek comme ni bàyyi may di lekkee ni juru kër gi di lekkee du ñu gestu mukk loo xam ne daf leen di jëmale
lu leen jëriñ laaxira yàlla ne wa naaru safara maswan lahum mooy nekk seen wàccuwaay waaw ki nga xam ne xamul lu dul lekk ak naan rek ak bànneexu deful dara lu koy jëmale jëriñ alaaxira ëllëg yàlla ne ñooñu safara mooy seen wàccuwaay wa ka ayin yàlla ne aka bare min qaryatin ay dëkk yoo xamante ne bii hiya ñoom dëkk yooyee ashadu ñoo gënoon a tar quwatan kattan min qaryatika sa dëkk bi yow Muhammad di Makka allati sa dëkk bi nga xamee ne axrajat ka ñoo la génne ci dëkk bi nga gën a bëgg waaw su ko defee bare na ay dëkk yu ma alak te ñooñu ñoo ëppoon doole waa Makka yi le kon waa Makka yi bu ma leen alakul rek yow laa ci xool waaw moo tax bi muy génn Makka keroog moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu génne ko mu dem ba génn Makka geestu xoolaat dëkk bi daldi ne yow Makka day mbooleem dëkk yi yàlla bind ci àddina yaa ma ci gënal waaw anta ahabu bilaadillaahi ilayya yow yaay dëkk bi yàlla gën a bëgg daf ko ne yow Makka yaay dëkk bi yàlla gën a bëgg ci dëkk yi waaw man nit mooy dëkk bi ma gën a bëgg ci dëkk yi dañ maa génne nag bokkaalekat yi ñoo ma génne waaye bu ñu ma génnewul woon du ma génn waaw waaye maa ngi lay ñaan yow yàlla nga yóbbu may ci dëkk boo xamante ne bii dëkk boo gën a bëgg la dëkk boo bëgg la waaw comme génne nañ ma ci dëkk bi ma gën a bëgg maa ngi lay ñaan nga yóbbu may ci dëkk bi nga gën a bëgg yow yonent bi yow yàlla subhanahu wa taala waaw keroog boobu muy génn ñu ngi la naan xubbul watan min al iman bëgg sa dëkk ci ngëm yàlla la bokk xadis la wala du xadis am na ñu ne du xadis sax waaw su ko defee waaye wax bu yàgg la bu siiw la ñu bëri nag ñu koy utiliser même ñenn politiciens yi da ngay dégg ñu naan yonent bi ne xubbul watani min al iman yonent bi waxewu ko noonu yonent bi waxul ne xubbul watani min al iman bëgg sa dëkk ci ngëm yàlla la bokk yonent bi waxewu ko noonu waaye nag am na ay yëf yoo xam ne day mën a mandargal ne bëgg sa dëkk it dafa baax te mën na bokk ci ngëm yàlla comme waxu yonent bi yaay sama dëkk bi ma gën a bëgg waaw ñu ngi may génne nag waaw waaye nag ubbul watan min al iman yi moom du xadis yàlla nag muy yóbbu ci dëkk bi nga bëgg yow bi nga gën a bëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye mu ngi noonu kon loolu mooy xadis bi waaye xubbul watani min al iman da ngay gis sax ñu koy bind ci tableau bi di ko jàngal élèves yi naan leen yonent bi ne na xubbul watani min al iman te fekk na boo gëstoo ba gëstoo da ngay gis ne lii moom du xadis yonent bi moom waxewu ko nii waaye nag wax ji am na maana wax ji nag yenu na maana mën nañ koo nangu ci bëgg sa dëkk wàññiwul dara su ko defee comme ni yonent bi bëggee woon dëkkam ba wax ko nii su ko defee nee na loolu mooy li nga xamee ne moom la yonent bi waxoon keroog biñ koy génne ci dëkkam mu ne bu dul woon dañ maa génne du ma génn ndax nag sama dëkk la fi nga juddoo yaroo fa dox fa màggee fa kooku moom faw nga bëgg ko waaw yàlla ne wakka ayin loolu la de wakka yi maanaam am na ay dëkk yu ma alak ba tàyyi yoo xam ne ñoo ëpp doole sa dëkk bii nga xam ne ñoo la génne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk yooyu nga xam ne ñoo ëppoon doole Makka ahlaknaahum terewul dama leen alakoon ba ñu weddee yonent ya fala naasira amuñ woon ndimbal lahum ñeel leen ba ma nammee alak leen afa man kaana ndax dafay nekk afa man kaana ndax ki nga xam dafa nekk ala bayinatin ci layu leer naññ ci li mu nekk min rabbihi bàyyi ko ca boromam te mooy jullit ñi am nañ lay wu leer ci li ñu nekk kaman zuyina est-ce que mën na mel ni ki nga xam dañoo taaral lahu ñeel ko suu amalihi ñaawu jëfam mu yéefaru Màkka yi ñaar yi mënuñoo yem ki nga xam ne li mu nekk xam na ko leer na ko ak ki nga xam ne ci ñaaw jëf ju ñaaw rek lay sukkandiku yàlla ne ñooñu mënoo yem ki nekk di jëfandikoo lu bon ak jëf ju ñaawam wa tabawa ahwaahum te topp seen bànneexu bakkan yi yàlla ne mënuñoo yem de jullit ak yéefar lay wax ne mënuñoo yem masalul jannati yàlla ne misaalum aljanna allati bi nga xam ne wu ay dañu ngi koy dig almuttaquuna ñi ragal yàlla ñi buñ la waxee ñi ragal yàlla nag mooy rek ñi war a dem aljana te ñi war a dem aljana yi tamit bokk na ci jullit yi mooy yàlla yi tamit mooy yàlla terewul a dem aljana de ci biir jullit ñi ciy mooy yàlla aljana lañ jëm waaw kon nag ak ñi nga xamante ne bii dañu nekk ahlul fitra
mooy ñi nga xamante ne bi période bi ñu nekk amul woon yonent dégguñu yàlla nee na dégguñu yonent bi nee na ñun tam àjjana lañ jëm ak doomu yéefar yi nga xamee ne dañoo dee ca ndaw ba ñuy la major ñoom tam àjjana lañ jëm waaw kon ñii la dig aljana bul defee ne jullit bu baax rek fanaanoo julli nangam doo mooy yàlla benn jamono aha kañ baax na àjjana nga jëm waaye jullit bi sàggani tamit ba léeg-léeg mu def naka sudul noonu tey jéggalu boromam kooku tam àjjana la jëm naka noonu ki nga xamee ne dafa judd ci yéefar dee ca ndaw màggagul bañ mun koo àtte ndax jullit lay doon wala déet ñun tam àjjana lañ jëm waaw maa ngi ko doon wax keroog ma ne kon nag mën nañu cee dégg ne baayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yaayam àjjana lañ jëm waaw baayu yonent bi Abdallah ak yaayam Amina àjjana lañ jëm parce que ñoom fekke wuñu période mission bi fekke wuñu mission bi Abdoulaye moom sax moom fekkewul juddu gi moom far Amina te moom dégg fekkewul mission bi parce que mission bi ci 40 ans la commencé kon ñoom mun nañ wax ne àjjana la jëm am na ci xaw ma ñu am na ñoo xam dañuy bëgg a dugal safara yaayu yonent bi ak baayu yonent bi kooku naka lu ko nit mun a nangoo xel nanguwul baayu yonent bi dem àjjana di dem safara ak yaayam surtout nag fekke wuñu mission bi bul ko jaawaleeg Ibrahima baayam dafa fekke mission bi mu woo ko mu lànk bokkut ki fekke mission bi nga woo ko mu lànk bokk la ki fekkewul mission bi te baayu Ibrahima boobu sax ñuy wax ne moom la woon mu lànk sax am na ñu ne du baayam dëgg-dëgg am na ñu ne baay taxam la mais nag moo ko yar même bu nekkoon baayam dëgg-dëgg fekke mission bi ñu woo ko mu lànk mën nañ nangu ne safara la jëm waaw waaye nag ki fekkewul mission fekke naawul mission kay dëgg-dëgg mën nga kenn ngay dégg ñu naan bàyyi yonent bi dina dem safara ëpp naa wax. te Amina sax. déggaloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw te moom sax juddoo rek dañ koy jël nee na leen duñ ko delloo seen kii. waaw ko jàpp waaw def leen déedéet kii mos dof jàpp ko bi ma ko ëmbee gis naa nangam kon kooku déggaloon na ko. waaw kooku waaw kon kooku mënu mais da ngay dégg ci ñenn ñi damay bañ a dugg tudd tur ñoom dañ koy bëgg a. lii nag gars yi dañ koy wax. dégg naa ko gars yi dañ koy wax waaw mais kooku ëpp naa wax yonent bi nga xam ne yàlla nee na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda yàlla dina la may ba nga kontaan ay salaam waaw naka lay kontaanee bu fekkee ne moom nekk ay way juróom a nga safara est-ce que kooku dina kontaan du kontaan kon loolu wax boobu wax bu dàqu la yonent bi ay waa këram ñaari way juróom yi ñu nga àjjana la ñuy dem insha allah ndax fekk wuñu mission bi waaw lu tax ngay dem waaw nga bañ waaw moom kenn wax ko dara waaw fekke wuñu sax waaw nga bëgg la yóbbu safara loolu sax soxor la sax xel sax mënu ko nangu te xale yu ndaw yi nga xam dañoo juddu ci yéefar nekk ci ay doomu bokkaalekat nekk ay yéefar gaañu ba ñu la major ñëpp nangu nañ ne ñooñu àjjana lañ jëm parce que kenn woowagu leen la ñu nekk moo leen di jàngal wax dëgg la kon loolu yi tamit lu jar bàyyi xel la su ko defee kon ñi nar a dem ñi nga xam ne moom lañ dig àjjana moo ñu dugal foofu aljannatu lati wu'idal muttaquuna bi bul defee ne ñenn rek la ñu ragal yàlla yi déedéet ñi war a dem àjjana yëpp ñu ngi ci biir mooy katu yàlla yi ci jullit ñi dañuy dem aljanna ndax dañuy tuub yàlla baal leen ak ñi nga xamee ñoo dee ci jamonoy fitra temps boo xam ne mission amul woon ak ñi nga xamante ne bii ñooy doomu yéefar yi ñetti ñëpp àjjana lañ jëm mooy muttaquuna yi bu ko féetale rek benn groupe ñi war a dugg àjjana yëpp ñu ngi ci biir yàlla ne acca bismillah Isa non Isa la yoon ci yàlla Isa moo ñëw avant am Muhammad yàlla da ko ne yow ci banu Israël la yoon kese Isa yàlla da ko yónni ci banu Israël kese déggoo toujours may tooñ fi sama mbokku joolaay ak sama mbokku séeréer yi mën naan leen yéen du leen def chrétien yéen du ngeen banu Israël ku bokkul ci banu Israël yàlla yónni wula Muusa ci yow Isa ci yow dëgg la nag nangu naa bu fekkee dañu yónniwul yonent ci yow mais gis nga mbaax nga daw jël ci mbaax gi d'accord da ngaa bëgg lu baax daal di koy fori waaye bu sa bos ñëwee nag bi sa bos ñëwee da nga doon foraatu rek am nga sa bos waaye doo jël sa bos mooy Muhammad
Muhammad la yàlla ne yónni naa la ci ñëpp nit ak jinne yëpp waaw ku ko dégg te lànk rek safara nga jëm waaye Isa boo ko gëmul du la wàññi dara bi Muhammad ñëwagul parce que def ko ne yow ci banu Israël kese laa la yónni yow bokkoo ci banu Israël waaw Yusuf waaw waaw ci waaw yonent yëpp si voilà très bien waaw kii nag mu ne ko lil alamina kaafatan li naas wal ak al alamina du benn nit ku baax nag bu gisee ne lii baax na moom te mu bugg ko jël na jël nekk ca rek waaye bu amee mbaaxu boppam nag bosam ñëw na na jël bosam kay aywa fe waaw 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 mission bi yeggul ci ñoom bu fekkee mission bi yeggul ci ñoom seen atte mooy àjjana lañ jëm ci àdduna ji actuellement mais fi mu nekk nii nag defe naa ne àdduna bi tey mission bi yegg na fépp amul fu lislaam yeggul tey waaw ba ci Eskimo yi Eskimo xaw ma lañ koy wax waaw Eskimo yi mission bi sax yegg na fa tey amul fu lislaam yeggul tey moom lislaam moom lay amatul waaw lay amatul lii ngay wax ni ñuy sol yaram ne amoon na Casamance gi amoon na jamono Casamance ci ay benn ruq yenn ruq yi da nga fay fekk ñoo xam duñ sol yére waaw mais mission bi yegg na fépp. boo demee Guinée Bissau nii. waaw boo demee Guinée Bissau nii. da nga leen di koy gis ba léegi. waaw. ok. bu nekkee yaa ngi dox ci réew. boo fa demee tey fi ñu toll nii. xamuñu li ñu ci réew mi fii Sénégal ba léegi. ba léegi xamuñu dara. bu goog ñooñu nag kenn ñooñu nag ci. waaw xamuñ mooy li may wax keroog ma ne. moo tax alxuraan ne. lahaa maa kasabat wa lahu maa kasabat. voilà waaw. bu nekk ci li nga fekk rek lay am. dëgg la loolu la ñoom fekkee wuñu dara ñooñu moom seen kenn du leen àtte ci dugal safara waaw dañu leen di boole ci fitra waaw mooy li may wax ni ma ne gars yi nekk topp télévision yi ustaas yi ak waaraatekat yi topp télévision yi ndakaaru rek liggéey baa nga ca àll ba nañ dem ci biir Casamance waaraate ji waaw nañ dem ci biir Siin fii waaraate ji waaw dafa yomb waaw jànguñu dara waay yow nga nekk ci télévision yi solo ba rafet rek naan da ngay waaraate looy waaraate yow da nga yow jihaatuloo xamuñu dara ndax dëgg la waaw solo ba rafet nekk ci télévision yi koo ci jiital timis xamuñu faate wala gee wala fajar nga def musiba mënuñ julli koo ci jiital fajar wala timis wala nga def musiba wala koo ci ne sangu set mënuñ ko xamuñ ko am na ñu bari ñoo xam ne boo leen ne sangu set xamuñ ko moo tax waaraate bi foofu la ne jihaad ji foofu la ne de jihaad ji du télévision yi léegi waaw moo tax dem si benn dëkk waaw génne 15 000 francs par 1000 francs par 1000 francs ku fa gën a mën Faatiha benn meelu jigéen waaw benn meel xaw 15 000 francs yi amuñu ku ko jox loolu voilà bu nga xool mais loolu nag mooy jihaad ji waxal ustaas yi nekk ci télévision yi ak ci internet bi di lakkal nit ñi ak ay wax ju bare ne leen jihaad jàng ca àll ba nañ dem jihaad yi ca àll ba jàngal nit ñi waaw jàngaleen ñu mën a liir mën a julli waaye nekk sol ba jekk rek naan diwoo ma solal yëfu caaxaan yooyu dañuy font waaye dañuy font rek dañuy font gis nga wallahi loolu mooy li jeexat jàng foofa waaw waaye ñii ñoom dañuy wut alal la ñuy wut rek dóor matt rek dañuy waaw jeexat jàng foofu jeexat jàng ca àll ba siin gi rek boo fa demee jeexat da nga fa waaw biir siin rek am na fa dëkk yoo xam ne ba léegi xam naa marut bu baax jàngale na maa ngi ko doon wax démb fii rek ma ne jàngale na ma ne barke démb maa ngi wax fii ne jàngale naa jaareex di wax ba ma fay jàngale dëkk ba nu mu meloon ci wàllu ceddo waaw démb rek maa ngi koy nettali fii waaw wallaahi loolu la loolu mooy liggéey bi kon nag waa kay mu ne kon masalul jannati
misaalum aljanna allati bi nga xam ne wu'ida diggees na ko almuttaquuna ñi ragal yàlla ñi te ma li indi waxtaan wi mooy ne bul jéem a wax ne ñi ragal yàlla ñii mooy ñi jullikat yu mag yi dëkk ci jàkka yi muttaquuna nga ne de du ñoom rek ñépp ñi war a dugg aljanna ñu ngi ci biir donte ay jullit yu doon mooy yàlla la sax di jéggalu dañuy dem loolu moo tax ñu tarxiis ba fii jihaad jàng ca àll ba lañ dem jihaad yi yàlla ne in basalul janna misaalum aljanna allati bi nga xam ne wu'ida dig nañ ko almuttaquuna ñi ragal yàlla ñi ma lay wax nii fiihaa ne nekk na ci ajana jooja anhaarun ay dex min maa in ci ndox moo xamante ne bi xayra aasinin ndox mu nëbbut la ndox ma yàquwut waaw soppeekuwut daal xam nga ndox bu yàggee bërëb fa mu soppeeku ndox moom boo ko tuddee bërëb moom bi mu yàgg soppeeku waaw mu voilà waaw fële nag ndox moomu fa moo fay daw yàlla ne amul soppeeku waaw ndox mu neex la na mu mel la mel du soppeeku ay dex la wax ne yu ndox mu nga fa wa anhaarun ay dexe nga fa it ca aljana min labanin yu meew ndox yoo xam ne meew pire waaw te meewu aljana bokk la suñu meew yi le su ko defee nee na meew moomu yi tamit lam yatta xayar soppeekuwut taamu cofka ba la meew di saf lay saf te ay du primé du yàqu waaw xam nga léeg-léeg nga jënd benn poto meew ñu ne la bii primé fekk ngi ci biir voilà mu ngoog su ko defee nee na meew moomu meew la moo xam ne cafka ba soppeeku wut waaw te yi tamit melul ni meew yi ngay rattee ci jur gi wa anhaarun yeneen dexa nga fa muy ñetteelu dex min xamrin yu sàngara yoo xam ne sàngara sa nag lasatin dafa neex li shaari bii na ña koy naan ñeen ña koy naan bokkul ak biiñ moom bi nga xam ne boo ko naanee rek biiñ waa ji ne na ma waa ji keroog waxoon na ma ne biiñ bi nag du vigne la ci tubaab kon séeréer si ñoo ko yàq séeréer see ko yàq def ko vigne waaye vigne la woon su ko defee sàngara xam nga Jean Gara mooy Jean tur la Gara mooy ñëw na séeréer si ñoo ne Jean Gara mooy Jean ñëw na parce que Jean ñëw na mooy Jean Gara doo mën a weddi yow séeréer nga doo mën a weddi kon nag séeréer si ñoo doon séeréer si ñoo doon naan sàngara Jean tubaab la benn tubaab bu ñuy wax Jean benn tubaab bu ñuy wax Jean moo daan indi sàngara si su ñëwee rek bu ñëwee ñu ne Jean Gara kon ñëw leen jëli Jean ñëw na kon séeréer yi ñoo daan naan gis xamoon ne séeréer yi tubaab bi dañ la daan nax rek gis nga benn butéelu sàngara mën nga ko jënde lu bëree bëri lu bëri nga ko daan jënde parce que bañ ko xesee ñam bu njëkk bi dañ ko daan may ba ñëw dañ koy may di la ko may ba mënatoo ko bàyyi rek ñu commencé di la ko jaay loolu rek la parce que tubaab dafa muus day ñëw di la may ngay ñam muy neex mu la koy may bu yàggee mu ne la mayatuma la may jaay faw nga jënd miin nga ko ba pare waaw su ko defee waaye àjjana nag moom ay dexu sàngara nga fa naan sàngara nag terewul a dem aljana boo naanee sàngara li ñu wax ci sàngara rek mooy kuy naan sàngara bii doo ko naan ci àjjana waaw kuy naan bii te tuuboo ko ba dee boo demee àjjana it doo ko fa naan moom en tout cas am na fa ay dexu ñeenti dex la yàlla wax ne moo fa nekk wa anhaarun ak beneen dex boo xamee ne min asalin yu lem la waaw lem goo xamee ne mu safan dafa sell dañ ko sellal bokkul ak suñu lem àddina yi la waaw bi lem nga xam ne lu nekk dañ ko ci def lem yi dañ ci def tàndarma dañ ci def suukar lu nekk dañ ko ci def waaye lem bële moom dafa sell raxut dara ñeenti dex yii la yàlla ne moo nekk aljana dexu ndox dexu meew dexu sàngara ak dexu lem ñeenti dex yi mooy daw ca aljana ja su ko defee yàlla ne kon walahum dana leen ñeeli tamit fiihaa ci aljana ay xeet min kulli samaratin ci bépp xeetu meññant it mu nga fa dañ ko fay am waaye la ca dàqati nag mooy wa maxfiratun njéggal ga nga xam ne danañ ko am min rabbikum bu bàyyi ko seen borom loolay ndey mbir li ji nag waaw lii lépp baax na waaye li la ko yóbbee mooy njéggal gi waaw njéggalu yàlla gi la fa yóbbu yàlla ne waaw ñii nga xamee ñoo dem ajjana ju mel ni le kaman huwa est ce que mën na mel ni ki nga xam ne xaalidun dafay sax fi naar ci safara mënul yem kii war a dëkk ci dëkk ba la ñuy wax aljana ak ki nar a dem safara est ce que ñaar ñi mën nga leen méngale mënuñoo yem
yàlla ne dem safara waaye wa suqu ñu leen fay nandal maa an ndox boo xamee ne xamiman bu tàng la ajjan safara la fañ gaa yi di naan mooy ndox mu tàng maa an xamiman mooy ndox boo xam ne tàng la ba yegg degré bi gën a tàng moom lañ leen di jox ñuy naan yàlla ne buñ ko naanee fa xatta a dafay dagg moom ndox ma day daggate am ahum seen butit ya ndox moo xamante ne bii boo ko naanee li nekk ci biir bi yëpp da koy siddi daggate butit yi te doo tax a dee waaw su ko waaw ak c'est bon waaw aha dëgg la amul bàyyi. moo tax ñu ne saa yu yàlla di wax da ko yónni si bani Israël. mais yeneen parce que amul famille. amul frère. waaw. waaw kay looloo tax yàlla buy wax muy wax bani Israël. dëgg la yeneen ñëpp buy wax. xaw ilaa xaw mi. dëgg la. loolu mooy wane ne ci alquran mu kéemtaane. dëgg la dëgg la. bu waxoon loolu rek juyoo ak réalité bi. wa sabra macha allah jazakallah xayran su ko defee yàlla ne ndox boo xamee ne dafay tàng ba yegg ci degré bi gën a tàng lañu leen di nàndal bu ko defee faqatta amu daggate moom ndox ma am ahum seen butit ya waaw wa minhum am na ci yéefar yi tamit man ñoo xamee ne yastami'u dañuy déglu ilayka ci yow Muhammad am na ci ñoo xamee ne dañ lay déglu nii booy xutbaak booy waaraatee te fekk na ñoom ay naafeq lañu buñ la dégloo nag ba pare isaa xaraju bu ñu xataa isaa xaraju ba bette bu ñu génnee min indika fa nga nekkoon fa yow xaalu ñu ngay wax naan lillazina utul ilma ñu ngay wax ña nga xamee ne am ay borom xam-xam lañu ca saxaaba ya maasaa qaala lan la yonent bi wax aani fan léegi sànq nii lu yonent bi wax sànq waay yow yaa ngi toog ci yonent bi mu ngi waaraate mu ngi xutba waaye naafeq nga bàyyi woo ko xel buñ jógee nga naan waaye lu yonent bi wax te yow yaa nga fa woon kooku mbirum naafeq la waaw su ko defee yàlla ne ulaayika ñooñu di toogee noonu ak yonent bi te bàyyiwuñu xel ci li muy wax alladina ñooy ña nga xamee ne tabaa kaste na allahu yàlla ala qulubihim seen xol ya kéefërte ga ñu nekk dootuñ ci jógati ndax xol moom buñ ko xesee kaste ci lenn loolu rek moo fay newati waaw kaste nañu seen xol yi ci kéefërte dootuñ gëmati ba mukk yàlla ne wattaba'u topp nañu ahwaahum seen bànneexu bakkan maanaam naafeq gi ñu nekk lañ topp rek walazina ihtadaw ñi nga xamee ñoo jub nag ñi gindeekuñ dëgg-dëgg ñoo di ñoom yàlla zaadahum dolli na leen hudan njub ña toogoon ca xutba ba toog ca waxtaanu yonente ba ñoom tam ñu nekk ay ñu gëm yàlla ñoom dañ fay jële njub wa aataahum yàlla dana leen jox taqwaahum seen ragal yàlla ba lu leen taxaw mucc ci li nga xam mooy safara fa hal yansuruuna yàlla ne lu gaa yi di xaar waaw waa Màkka yi lu ñuy xaar illaa lu dul as-saa'ata bis penc rek saa la ñuy xaar an ta'tiyahum mu dikkee leen baxtatan te buy ñëw day bette waaw ndegam da ngeen di xaar ba saa ñëw ngeen doog a gëm seen mbir wóorut parce que saa dina ñëw waaye buy ñëw nag dafay bette rek fa xat jaa waaye dikk na nag asraatuha mandarga ya nga xam ne mooy mandargay saa bokk na ci mandargay saa dikku yonent bi waaw yonent mujjug jamono lañ koy wax ah kon kay ba mu ñëwee ba léegi ñu ngi ci mujjug jamono ah bokk na ci mandargay saa xar weer wi yonent bi xar na weer wi bis ci jamonoom te bokkoon na ci mandargay saa bu ngeen demee ba gis weer wi ñu xar ko ñaar da ngeen xam ni léegi àddina tukki loolu amoon na ci jamono yonent bi ñëpp xëy naan waaw xëy ngeen gis ngeen ni xew bii ga waaw ñu naan lu xew ñu ne ñun suñu dëkk dañoo toog gis weer wi ne tàcc bii daal ni fële bii daal ni fële ñu xëy di ko nettali wante waaw bu doon ne tey la nga naan internet yëpp di ko tudd télévision yëpp di ko tudd waaw kon loolu mandargam saa la waaw su ko defee saxaar si nga xamee ne mooy ñëw yi tamit am na bu ñu wax ne mosoon na ñëw ci àddina saxaar su ëbbalee àddina bi yëpp waaw sojloo jullit ñi yéefar yi muy génn seen bakkan yi seen nopp yi fu am pax ci ñoom rek loolu di fa génn ci ñoom kon mandargay saa dikk na yu mag yi daal moo des waaw yu mag yi bokk na ci daaba ju nar a ñëw ak li nga xamee ne mooy jant bi fenke fi muy sowe ak yaa jooja ak maa joojo ak Eesa bu ñëwee
yooyu yëpp bokk na ci mandarga yu mag yi nga xam ne bu ñëwee rek jeex na waaye yu ndaw yëpp nag gis nañ ko mandarga yu ndaw yëpp gis nañ ko waaw kon kay bu ñu yeboo xaar xam ne àddina fin du monde moom ñu ngi ci dëgg-dëgg ci fin du monde yàlla ne faqad jaa dikk na asraatuha mandargay saa yëpp waaw yëpp yu ci bëri ñëw na fa ana lahum naka la leen di ñeele naka la ñuy mën a amee isa jaatuhum bu leen saa dikkee sikraahum seen fàttalikooti dootul amati fàttaliku bu leen di jëriñ buñ toogee ba saa ñëw ngay doog a gëm lu mu lay jëriñati yow da nga ko waroon waajal balaa muy ñëw fa alam xamal ne annahu naka lii mbir tey mbir laa ilaha amul benn buur bu ñu war a jaamu illa allah bu dul yàlla waaw yàlla kese lañ war a jaamu kon nag yow yonente bi dëkkal ci jaamu yàlla rek wastaxfir te ngay jéggalu li zanbika ñeel li nga xamee ne mooy sa bàkkaar dëkkal ci xam ne amul buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla te dëkk di jaamu di jéggalu sa borom moo tax xam mooy njiit boo xamul mënoo nekk njiit yàlla dafa ne xamal moom la njëkk a wax fii xamal da ngay xam moo jiitu xamal ne faalam xamal ne kon xama jiitu xamal ne annahu laa ilaha illallah benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla amul léegi nag nga doog a jëf su ko defee jëf nag wastaxfir doog a ñëw nga jéggalu say bàkkaar xam la istixfaar bi jëf la kon nag balaa ngay jiite lenn wala balaa ngay def lu munti doon da ngay xam ba pare xam moo jiitu jëf waaw Baay Ñas bind na benn téere taalimul anam la ko wax xuma bi anna al ilma huwa al imam waaw xam-xam mooy jiit kon nag balaa ngay nekk jiitu lenn wala ngay jéem a jóg pour defar dara da ngay jàng ba pare da ngay xam boo xamee nga mën a doog a jëf aaya bii moo ñuy waxal loolu fa alam xamal ne annahu laa ilaha illa allaahu lii mbir tey mbir amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla jëf ñëw mu ne nag wastaxfir su ko defee nag nga doog a jéggalu say bàkkaar di san bi ka ñel say bàkkaar nga jéggalul say bàkkaar yooyu yonent bi déedéet toogal su ko defee amul maanaam yonent bi xam nga ne yonent moom du am bàkkaar waaye yonent bi buy jéggal boobu nag da koy yëkkati ay maqaama loo bare loo sell soxla nga wax astaghfirullah ndax bu fa fekkul bàkkaar yëkkati la daraja kon amul kenn koo xam ne mën nga ne man awma bàkkaar soxlawuma astaghfirullah aha keñ yonent bi nga bu fekkee ne mucc ci bàkkaar rek la yonent bi moo la gën a mucc ci bàkkaar te yàlla nga ko naan wastaghfir na nga jéggalu lisan bi ka say bàkkaar ndax astaghfirullah bu fa fekkul bàkkaar yëkkati la yow ay daraja waaw kon ñëpp dañ ko war di def moom nag mu ne man yonent bi dinaay jéggalu yàlla bis bu ne téeméeri yoon waaw yonent bi buy jéggalu yàlla bis bu ne téeméeri yoon kay kon kay xam nga ne kenn muccul kenn warta mun a bañ a def astaghfirullah yàlla ne ko jéggalul say bàkkaar yow yonent bi say bàkkaaru bopp sa yos walil mu'minina ak yu jullit ñi nga jéggalul sa bopp jéggalul jullit ñu góor ñi wal mu'minaat ak jullit ñu jigéen ñi loolu tam bokk na ci li dal xel waaw yàlla yonent bi ne ko jéggalul say bàkkaar waaye nga jéggalu laaleel ñi nga xamee ñoo jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi wallahu yàlla ya'lamu xam na mutaqallabakum seen wëlbatiku fi ngeen jëm ak lépp xam na ko bu bëccëgee fi ngeen di jubloog yépp xam na ko wa maswaakum xam na yi tamit seen tàppowaay fi ngeen di windeelu ak a taxawaalu bëccëg bi yàlla ne xam naa ko fa ngeen di tëdd guddi yi tamit xam naa lépp dara réeruma ci seen mbir wa yaqulu dana wax alladina amanu ña nga xamee ñoo gëmoon yàlla ngir bëgg jihaad danañu wax ne lawla nazalat moo ana lan moo tere yàlla wàcce suuratun ab saar boo xam ne dafay nekk ca biir saar ba mu ñuy digal ñuy jihaad saar boo xam ne fa iza unzilat bu ñu wàccee suuratun saar muhkamatun bu ñu xereñe wa zukira ñu tudd fiihaa ca biir saar wa alqitaalu xeex jóg leen xeexi ra'ayta nga gis allazina fi qulubihim da ngay gis ñi nga xam ne dafa nekk seen xol yi maradun feebaru sikki sàkk ak naafeq yansuruna ilayka ñu ngi xool ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bëgguñoo xeex nasaral maxshi
comme xoolu ki nga xam ne daf koo muur alay ci moom minal mawti ci li nga xam ne mooy dee ñu ngi lay xool mel ni xoolu kuy waaj a dee te ñoom ñoo doon laaj ne lan moo tere yàlla digal ñu xeex ba yàlla diglee xeex am na ci ñoom ñoo xam ne biñ jàngee saaru xeex bi ñu ngi lay xool bëtu kuy waaj a dee ngir ragal te ñoom ñoo ko waxoon su ko defee yàlla ne fa awlaa lahum li gënoon a yey ci ñoom ñi doon laaj saaru xeex bañ digal leen xeex li gënoon a yey ci ñoom taatul topp ndigal li rek wa qawlun ma'rufun ak wax ju rafet waaw fa iza asama al amru saa yoo xamee ne dem nañ nag ba dogg ca mbir ma ne xeex moom jot na faw ñu xeexi yàlla ne fa law sadaqullaha moo ne bu ñu dëggaloon yàlla de gëm yàlla li ñu wax muy dëgg ci ñoom la kaana kon doon na nekk xayran lu gën lahum ñeel leen waaw fa hal azaytum yàlla ne ndax da ngeen njortu ne in tawallaytum su ngeen wanee gannaaw ngëm yàlla gi tamit an tufsidu da ngeen di dox rek di yàq fil ardi ci kaw suuf si wa tuqatti'u arhamakum aka dog seen mbokk gi ulaika yàlla ne ñooñu nag nga xam ne ñooy yàqkat yooyu alladina ñooy ña nga xam ne la'anahumullahu yàlla rëbb na leen fa assamahum yàlla tëxloo na leen ci dégg-dëgg wa ama absaarahum yàlla gumbaloo na leen ci gis yoonu jub afala yatadab maanaam duñu gindeeku mukk waaw afala yatadabbaruuna alquran yàlla ne xanaa gaa yi dañoo settantalul alquran xanaa dañ koo jàngul bu baax càmbar ko càmbaraat ko am ala qulubihim wala boog dafa nekk ci seen xol yi rek am ala qulubin wala dafa nekk ci xol ya aqfaluha caabiya wala xol yaa tëju gaa yi dañoo seetluwul alquran bu baax niñ ko waroon a seetloo wala xol ya ñoo tëju ba mënuñ dégg alquran ñaar yi moom benn am na ci yàlla ne inna alladina irtadaw naka ñi nga xamee ne dañoo murtad irtadaw waaw inna alladina irtadaw yàlla ne inna alladina irtadaw loolu la de naka ñi nga xam ne dañoo murtad nekkoon ci diine murtad dem nekk leneen wala nekk ay naafeq ala adbaarihim murtad dellu gannaaw min baadi ma tabayyana gannaaw bu mu leeree lahum ñeel leen alhuda njub gii di alquran nga xam alquran jàng nekk julit nga murtad génn ca yàlla ne as seytaanu seytaan loolu la de sawala lahum moo leen taaralal seen melokaana boobu ñu nekk rek ñu defee ne loolu ci jàmm lañ ne wa amla lahum seytaane moo leen xirtal ci loolu maanaam moo leen ci jubale wal mum lii seytaan bi ira wa adahum waaw mu nga def leen dig lu dul noonu wala mu sànk leen rek seytaane moo leen toroxal gannaaw boo demee ba gis njub ki gay te nekkuloo ca mooy seytaane nax na la bi annahum naka ñoom zalika loolu nag waaw zalika boo gisee loolu nag muy cànkute gi ñu sànku li ko waral mooy bi annahum naka ñoom qaalu dañu wax li lazina karihu ñeel ñi nga xamee dañoo bañ maa anzalallahu li yàlla wàcc te mooy bokkaalekat yi sa nuti uk maa nazalallahu karihu maa nazalallahu ñi nga xam dañoo bañ li yàlla wàcce sa nuti ukum danañ leen topp fii baadil amri ci lenn ci mbir yi danañ dimbalante ak yéen ñu xeex yonente bi waaw loolu moo tax ñu torox noonu le ba ko yàlla mayee ndam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la seen nifaq googu commencé feeñ wallahu yàlla ya'lamu xam na israarahum la ñu nëbb fa kayfa naka la mbir may demee isaa tawaffathum bu ñëwee pour faat leen al malaikatu malaaka ya yadribuuna di dóor wujuhahum seen xar kanam ya wa adbaarahum ak seen gannaaw ya yor ay mbolde yoo xam ne buñ ko tegoon ci àddina nit ak jinne mënuñ koo yëkkati waaye mu woyofe ni malaaka yi comme bant bale yar boobu ak bolde boobu lañ leen di dóor ci xar kanam ak seen gannaaw yi waaw su ko defee naan leen saalika loolu li ko waral muy dóore yeeg faat gu métti googu ñu leen di faat yow ngay faatu ba pare yemuñ ci bàyyi la nga dee mais ñu boole ci di la dóor ay bolde waaw ba pare naan leen bi annahum naka loolu li ko waral tabi'u dañoo topp ma asxatalaahu li yàlla mere woon dañoo topp li yàlla bëggul wa karihu daal di bañ ridwaanahu ngërmaande yàlla loolu moo waral bu leen malaaka yi di faat ñu faat leen faat gu métti googule fa ahbata amalahum
yàlla ne seen jëf yëpp nag yàqu na seen jëf yëpp yàqu na ñoon ñooy naafiq yi yonente bi am na bis muy xutba ibnu Mas'ud moo ko nettali mu am bis muy xutba moom yonente bi ibnu ab def dañ ne warada an ibnu Mas'ud qaala xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa hamida allah wa asna alay suma qaal inna minkum munafiqin fa man samaytuhu falyaqum suma qaala qum yaa fulaan qum yaa fulaan qum yaa fulaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon xutba ba ci biir xutba bi mu ne yéen day am na ci yéen ay naafeq ci biir jàkka yonent bi ci Medina kon naafeq yàgg na naafeq nag amul woon màkka ay yéef rek ñoo fa nekk ak tuuti lu gëm yàlla waaye bi ñu ñëwee Medina ca lañ am beneen mbooloo mu feeñ muy naafeq ci biir jullit ñi lañu ci jamono yonent bi di xutba ci biir jumaam ñëpp fees jumaa ji fees dell ak ay saxaaba mu naan ay naafeq nga fi waaw mu ne ku ma tudd turam génnal waaw képp koo xam ne tudd naa la jógal génn xam nga bu njëkk ba sax da daan suturaal mais bi ci fin bi la ca njëlbéen nga dafa doon suturaal naafeq yi mu bind benn liste jox ko Xusayfatu bnu Yamaan ne ko ñii ñëpp ay naafeq la te ñu ngi suñu biir mais nag suturaal leen bu ko wax kenn waaw mu jox ko listu 27 personnes ci biir saxaaba yi ne ko ñii ñëpp ay naafeq lañ suturaal leen nag bu ko wax kenn waaw da nga doon gis benn ponkalub saxaaba bu ñëw ci Xusayfa naan ko est-ce que bokk ma ci liste bi Omar ibnu Xattaab sax daan na ko def ku toll ni Omar ibnu Xattaab bu xelam dalut ci moom ba muy ragal ne mbaa bokk ma ci waaw muy ñëw ci waaja naan ko mbaa analyste bi mbaa bokk ma ci ba da koy mujj garanti ne ko bokkoo ci waaw moo taxit Xusayfa boobu bu dëj amoon ci Medina bu amee benn jullit bu gaañu am na ñu am xel dañuy xool Xusayfa bu Xusayfa demee ci jullee ga ñu dem bu demul ca jullee ga ñu toog parce que dañuy xam ne kon naafeq la waaw kon kooku ci njëlbeen gi noonu la woon mais ci fin bi nag ñëpp xam nañ leen jamono bii nag bii may wax si nii mooy dafa xutba ba ci biir xutba bi mu wax ci xutba bi ne am na ci suñu biir fii ay naafeq mais ku ma tudd tuddam génnal waaw mu ne diw génnal ba tudd 36 personnes sittatan wa salaasina kooku ci saraa bi la nekk su ko defee mu tudd fanweeri nit ak juróom benn yoo xam ne ñoom ñëpp ay naafeq lañ ci biir jumaa yonent bi xanaa kon suñu jumaa yi ñun tey suñu jumaa yi ñun tey ndegam jumaa yonent bi moo daan am ay naafeq yonent bi di xutba ak yonent bi ni mu meloon te terewul am ay naafeq ci jamono mu xanaa ëppati na fi suñu jumaa yi ñoo fi ëpp ay naafeq mais doo leen xam waaw yonent bi nag wax ne mandargay naafeq wax nañu ko nag moom mu ne mandargay naafeq ñett la léeg-léeg sax mu mottali ko ñeent mu ne naafeq ku boole ñeent yëpp nee na naafeq bu mot sëkk nga ku boole ñeent yëpp naafeq bu set wecc nga ku ci am benn nag nekkuloo naafeq bu mot sëkk waaye am nga cëru naafeq mu ne fu mu waxtaanee naafeq fu mu waxtaanee dafay fen muy benn koo xam ne bu waxtaanee fen am nga melokaana naafeq koo xam ne bu la digee du la jox màndarga naafeq la koo xam ne bu ngeen ko lërantee mu war la naafeq la muy ñeenteel bi mu ne nag mooy koo xam ne bu ngeen xuloowee mu njëkk a saaga ki nga xam ne bu ngeen xuloowee rek cadre xuloo rek moom moo leen njëkk a saaga wa isa xaasama fajara su xuloowee dal di saaga ñeent yi koo ko gis mu mel ko mboole yëpp yonent bi ne kii moom naafeq bu set wecc la bàyyi leen ko safara la jëm naafeq bu set wecc safara la jëm ku ci am benn nag am nga jikkob naafeq xëy na duñ wax ne safara nga jëm waaye góorgóorlul nga di génn ci jikko naafeq boobu la waaw kon loolu mooy li jëm ci wàllu naafeq dafa amoon kon ñu ngi gërëm borom télévision bi wala site internet bi xam ne moo ñuy gunge toujours ñu yemandi ko fii incha allah di ko ñaanal yàlla dafa leen tawfiq seen liggéey li ñu bëgg yàlla na leen ko yàlla yombalal jërë ngeen jëf su ko defee